Dame Mbodj yëkkati na ay kaddu yu saf sàppu jëmale ko kii di Moustapha Diakhaté ak ki nga xamante ne moo di Bougane Gueye Dany moom nag wax na ko foofee ca Walfadjri émission bi ñu duppee Pencco moom mi kon di Dame Mbodj yëkkati kaddu yi jëmee ko ci ki nga xamante ne moo di Moustapha Diakhaté ndax nag jàpp na ne daal kii di Moustapha Diakhaté day mag moo xamante ne yaradiku na amulub yar respecté wul kenn gannaaw ba mu fa nekkee woon di saaga ngën gi mbindéef yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yëkkati woon ay kaddu yu ñagas teg ko ci peuple sénégalais bi moom nag di Dame Mbodj di réclamer ki nga xamante ne moo di Moustapha Diakhaté ñu tëj ko nag li nga xamante ne moo di ci kaso bi foofee ca Rebeuss moom nag jo sàkku na tamit ñu yóbbu ko foofee nga xamante ne moo di ca Paquetas waaye nag bu mu teldoo kenn koo xamante ne si mooy ab penam bu mu tëdd ndax kat dafa yëkkati woon ay kaddu jamono ji nga xamante ne kii di Macky Sall ne nag ñi nga xamante ne ñoo doon jàppoon ci manifestation yi te ñu àndoon nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko wala sax ñu doon xeexal seen bopp nag jëm ci li nga xamante ne moo di seen àq ak seen yelleef ci réewam Sénégal ñenn ña kii di Moustapha Diakhaté dafa yëkkati woon ay kaddu ne nañu jàpp ñenn ñi ñu nañ leen bàyyi ñenn ñi nañ leen duma tëj leen ñenn ñi nañu leen rey kii nag di Dame Mbodj jàpp na nag loolee kaddu yoo xamante kaddu yu violent la yoo xamante ne si tegewul ci lenn loo xamante ne kii di Moustapha Diakhaté war naa mën a yëkkati kaddu yu ni mel daal di koy yëkkati nag teg ko ci ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi gannaaw bi nga xamante ne si nag moom mii di Dame Mbodj yëkkati na kaddu yooyee nee na nag kii di Moustapha Diakhaté daal dañu ko war a tëj fa nga xamante moo di ci Rebeuss yóbbu ko fa nga xam ne moo di Paquetas lu toll ci 5 mois jàpp 3 mois wala nag bu ñu paree doon koo atte nag tëj ko peine boo xamante ne si bu ci jógee dana yaru ndax kat mag mu xamadi ay gone yu yaru tey xam li nga xamante ne moo di seen ak seen yelleef ñoo ko mën a yar te jàpp na nag kii di Moustapha Diakhaté day koo xamante ne amul yar amul teggin amul dara loo xamante ne si jox na ko muy worma ci kilifa yi wala nag ñi nga xamante ne si ñoo di peuple sénégalais bi ba tax na nag moom mi di Dame Mbodj daal nee na kii di Moustapha Diakhaté li nga xamante ne si daal wax na ko duñ ko ba benn yoon te dañ ko topp sus ko bu ngir nag kon ñii di waa yoon nag man leen a teg fi nga xam moo di ci yoon moom mi sax Dame Mbodj dikk na ci yoon woowee ndax nag jàpp na daal li nga xamante moo di Moustapha Diakhaté li muy wax te ki nga xamante moo di premier ministre bi wala kon président de la république yëkkatiwuñu seen kàddu jëme ca wala di joxañ nag ñi nga xamante ne ñoo di waa justice pour ñu dem jëli ko nag loolee jàpp na daal day doo xamante ne moo di yoon wu tege ci yoon waata moom boppam nag loolee rek la gis ci li nga xamante ne moo di yoon wu bees wi nga xamante ne ñii di waa Pastef moom la ñu jël moom mi di Dame Mbodj nag wax na jëm ci li nga xam ne moo di mbir moomee ndax daal jàpp na daal ñii di waa yoon danañu def li nga xamante ne moom la ñu waroon lañu bëgg jëm ci ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté ba tey ay kàddoom jëm ci Bougane Gueye Dany ndax nag yaakaaram ju tas jëmoon ci élection présidentielle yi nga xam ne moo la ñu génn moom mi di Dame Mbodj jëkk ci ne ay kàddu jëmee ko ci Bougane Gueye Dany mu leen ndax kat jàpp ne daal kii di Bougane Gueye Dany bu ñu demoon deuxième tour dafa bëggoon a buruxlu nag dugg ci seen biir ngir mën leen a jàppale ñu dem li nga xamante ne si kon moo di deuxième tour ñu mën a jël li nga xam moo di réew mi waaye nag yaakaaram dafa tas ba opposant bi jëlee li nga xam moo di réew mi nag ci premier tour yi moom nag di Dame Mbodj jàpp na ne daal kii di Bougane Gueye Dany loolee nag moo tax kon tey jii mu nekk ci ginnaaw télé yi ak yu bëree bëri di def li nga xamante ne si moo di ay kàcc yoo xamante ne daal ñëpp rek nañ seen bët wala nag di tuumaal ñi nga xamante ne ñoo di le pouvoir loolee nag jàpp ne daal du yoon te du dëgg nag ndax ñoom daal opposé nañ fi opposé wu bu rafet ci jamonoy Macky Sall mosuñu koo saaga mosuñu koo wax dara loo xamante ne si tegginuwul moom mi nag di Dame Mbodj jàpp ne daal noonu lañ war a mën a opposé woo jàkkaaroog ñi nga xamante ne ñoo di état bi waaye nag bu ñu opposé wu ci ay saaga di manifester ci ay saaga te loolu nag nekkul loo xamante ne si jaadu na te daal nekkul loo xamante ne si tamit yoon la ba tax na daal moom mi di Dame Mbodj ñi nga xamante ne ñoo di opposants yi nañu kon di opposé wu ci fulla ak fayda waaye nag bañ di taraxal kenn nag wala kon ñuy wax loo xamante ne si nekkul wala nag ñu nekk ci li nga xamante ne daal moo di ay saaga ci ginnaaw réseaux sociaux yi wala ñu koy def en direct ko ñëpp di leen gis moom mi di Dame Mbodj wa tey ñu wax ci li nga xamante ne moo di victoire bi ñu amee fii ci élection législative yi moom nag jàpp ne daal lépp rek kon li ñu bëgg fi mu toll nii danañu ko am foofee ci assemblée nationale ndax kat jàpp na ne daal lépp lu ñu bëggoon a soxla ci li nga xam moo di réew mi waa Sénégal jox nañ leen ko ba bu ma sëkk te loolee nag lépp rek kon danañu ko mën a doxal lu mu gën a yaatoo waaye nag képp koo xamante ne si rapport épinglé woon na ko daal des na ko topp kon ginnaaw bi ñu installé woo foofee ca assemblée bi waaye nag lépp rek kon des na ko def ci li nga xamante ne moo di transparence bu mat sëkk ak jub ak jubal ak jubbanti gi nga xamante ne ñii di waa Pastef ñoo ngi koy woote moom mi nag di Dame Mbodj jàpp ne daal Sénégal gu naat Sénégal gu neex danañu ko am nekki nag at yi nga xamante ne moo ñu dëgmal gannaaw ba ñu soxlaa réew mi ñu jox leen ko waaye nag soxla foofee majorité assemblée nationale ñu jox leen ko moom mi nag di Dame Mbodj kon yëkkati na kàddu yi ni mel
jëmee ko ci Bougane Gueye Dany mile ak ki nga xamante ne moo di Moustapha Diakhaté di kaddu yu ñagas nag ñu bari tamit nag jàpp ne kii nga xam ne moo di Dame Mbodj kàddoom yooyu mu yëkkati mooy kaddu yu dëgg te nag kaddu yooyu nga xam ne moom yëkkati tamit mooy kaddu yi nga xamante ne képp koy opposé wala nga nekk ci pouvoir war na ko mën a wax ndax kat ñoom bi ñu nekkee ci pouvoir bi nag bi ñu nekkee ci opposant bi nag daanañu di def li nga xamante ni sal moo di seeni plateau te nag mosuñoo dégg fenn fu ñu saaga ñoom ñi nga xam ñoo di leader yi waaye nag mosuñoo def benn baat bu ñagas boo xam ne daanañ ko teg ci ki nga xamante ne moo di kii di président Macky Sall wala boog baat boo xamante ne si ku ko dégg taf sa gémmiñ ñoom nag jàpp ne daal noonu rek la ñu war a opposé woo fii ci biir réewum Sénégal waaye nag di jaajëfal ñi nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence président de la République ndax jàpp ne daal li nga xamante ne si mës a am ci Afrique mooy opposant bu mës a gagné élection présidentielle ci premier tour yi nee na loolu rek Sénégal rek la mës a am toi Pastef ñoo ko njëkk a def loolu nag jàpp ne daal histoire la te histoire dana ko bind waaye nag ki nga xamante ne moo di Moustapha Diakhaté nag moom li nga xamante ne si moo di li muy woote di démocrate daal nekkutul ci moom te bu mu taxaw fenn ne moom démocrate la ginnaaw bi mu ko doon xeex jamonoy Senghor ba léegi moom nag gis na ne daal kii di Moustapha Diakhaté na teg ci tànkam fi nga xamante ne si daal moo di ci réewum Sénégal mën a nag tëj li nga xamante ne moo di gémmiñam wala kon daal danañ ko làq jant bi ni mu gën a gaawee te loolee nag moom mi di Dame Mbodj dana ci def ay jéego bu baax a baax ndax nag li mu bëgg ci Moustapha Diakhaté mi mu mën a am gannaaw ba mu xottee war may ki nga xamante moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag taxaw saaga ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi nag reylu ñenn ñi te tëjlu ñenn ñi loolee nag jàpp na ne kii di Moustapha Diakhaté waru ko na def te loolee erreur la boo xamante ne si def na ko te moom mi nag dana jàpp ne daal dana ko yóbbu fa mu baax na doone benn ñu def li nga xamante ni si moo war ci moom